bismillah yan mooy bu naafee xam nga dafa bokk ci may yi suñ borom may sëñ Tuubaa mooy xasida ak sëñ Tuubaa gu nekk sëñ Tuubaa yàlla da koo may daraja yi yonent yi téeméeri junni yonent lañu ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent seeni daraja xasida ak sëñ Tuubaa gu ne am nga daraja ju toll noonu wajal kitaabati ka kulla mursal yaa man wa xabtali hujur rusul si noor daal maanaam yonent yépp seenu pay sëñ Tuubaa yàlla may na ko xasida gu ne moom la wàccaale carafal nag ne bi ma ko nattee mu diis lool te ma xool mujjug jamono donc yëpp daw wuti xasida yi ma xam ne moo wàññiwul lool duñ ko àttan nee na xasida gu wàcc rek ma wàññi limub yonent yi seeni daraja yi ma wàññi ko ba mu des ñaari fukki yonent yi alxuraan tudd juróom moom lay bàyyi ci xasida yi yi ci des yëpp dafa koy denc ci ab dënnam moo waraloon dënnu Sharafa bi daan ko daaneel ndax mbootum xasida bi nekk ci dënnam bi moo ko waral ko daaneel waaye nee na moo waaye bu naa fii nag bi ko sëñ Tuubaa liggéeyee ba noppi waa aras ak waa kursi gi dañ ko doon awante nee na yàgg gi mu yàgg ci seen loxo nag moo waral tampe bi waw ja nee na mooy moom bàññiwu ci dara noonu mu toll la toll Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na Mawaahibu Naafi li tax mu waye ko ñii bëgg ñu bëri lu ñu koy jàng moo tax Mawaahibu maanaam daaj bi ko Sëriñ Tuubaa daaj maanaam suñu demee àjjana ëllëg waa Uurul Ayni daaj boobu la ñuy woyantoo Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na wayinu Mawaahibu Naafi ci jigéeni àjjana laa ko dégge ndax bañ ko sànnee ca yiirum sawara ma lañ ko fa fekk ànd ak soxna jaara naa ko salla alayka bi man ladayka musnin alayka ndarri maay alayka sallam dahaban wa karram man bi ka xasam ahlatimaay waaw te tax naa bii yoorul ay loolu jooju mu ci wax soo demee àjjana ëllëg mooy bu la ñuy woyantoo ci daaj yi mii nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa daaj muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa dajale mboolem njariñi àddina yi tàbbal ko ci biir xasida googu mas naa am ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaar lahoo di ko jàmbat bekkoor mu ni leen nu ngeen def ak Mawaahibu kenn waxul sëriñ bi ni bu ci taalibe yépp saxoon dara ju jeexati Sëriñ Tuubaa daana wax ne ab nawet de bu nangu baax na lool ci baykat ñu ne ko waaw baykat yëpp xam nañu ko de mu ne sàlla mooy bi moo gën ci yéen nawet bu nangu maanaam nawet bu nangu ni muy jariñ baykat li ma waaye di jariñ ab murit moo ko gën maanaam suufus nawet Sëñ Tuubaa nee na suufus nawet ak suufus noor da xanaa wóote na ñu ne ko wóote na lool ndax bu nooree suuf si day wow koŋ bari poussière di xar garab yëpp di ruus ndax tàng mu ne bu nawetee nag ñu ne ko garab yëpp dafay naat àll bi day verte gàncax gépp sax mu ne Mawaahibu Naafi yi murit bu koy jàng ak bu ko dul jàng noonu la ñu wute maanaam ni taw di suuxate suuf ba gàncax gi sax mu naat rafet noonu la Mawaahibu di def ku koy jàng ku ko dul jàng nag ni nga xam ne ni àllub nawet àllub noor ni muy mel daanaka Sëñ Tuubaa ne noonu ngay mel kon Mawaahibu lu am solo lu am njëriñ la waaye damay wax ni Mawaahibu dañ kaa desee dégg ndax fi mu ne njariñal zaahir li nga xam ni boo koy jàng da ngay bari xaalis da ngay am barke da ngay am bayre booy jaay day jar yooyu ñu bari ci lañ daw wuti ca loolu lu ñu suy ci kaw rek la waaye li ci biir a ko gën wajal azil am daa jaalibatan ilal imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daahimati wa farix biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi xoolal yi xasida goo xam ne boo koy jàng da lay ñoddil iman ni yàlla bëggee ab jul bi gëme ko ni Mawaahibu bi da lay def noonu yow
defal la xëccal ñoddil la islaam ñoddil la ihsaan defal la teex ak àdduna gii defaral la teex ak àllaaxira ba noppi ngay mbégum rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nga xam ne booy dox ci kaw si yonent bi day xaaxataay ngir bëgg ci yow sëñ bi yooyu moo gën fii ñu koy teg mooy bi moo li ci ne moo gën ab xaalis ak ay njaay mu jar ak yooyu ci mooy bi yii lay maye kon mooy bi xasida la goo xam ne su ko murid di xamoon daanaka dañ ci yem am na ci mag ñi ko mos a ñëw ci borom Daarul Muxti te ko dama bëgg nga ñaanal moo wërsëg man daal sama jamono daal doy wax maam Cerno xanaa dangaa xamul mooy bi mu ne ko xam naa ko bu baax kay mu ne ko loo ñàkk yaa ko xam sa bopp yaa ko xañ sa bopp mooy bi moom ku ko am ba noppi ku ko xam ba noppi di ñàkkati loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp kon loolu day firi ne li sëñ Tuubaa waxoon ne moo gën ci yéen nawet bu nangu sëñ Tuubaa def na sëriñ bi nee na mawaahibu naafi fu ñu koy yàqe kenn du fa yàqoo nga xam ni man sama benn waay bu ñu wax Cheikh Seck mi ngi Arabie Saoudite moom ci boppam moo ma woona ma téléphone wax ma ni ma dafa am na benn naar boo xam ne dafa ñëw ci moom di ko wax ni ko man damaa yéemu ci tër bi Sëñ Tuubaa naar ba ko wax loolu mu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko damaa xam ni mawaahibu naafi nan la ko doomu aadama mën a jàngee ba mu jeex ba noppi wëlbati ko di dox ci kaw suuf am jàmm nee na moom loolu ko yëpp ngir xasida gi fees gi mu feesee ak béykat nag suñu borom ak fees gi mu feesee ak ngërëmal yàlla ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni bokk na ci xasida yi nga xam ni ëllëg yomal xiyam jigéen ñi nekk àjjana moom la ñuy wayantoo am ñu leen di aw wa taxannaa biha hóorul aynu wal wildaanu la wax wal wildaanu fil jannati allati wa'ida al-muttaquun ëllëg gaa yi ragal yàlla àjjana jëleen suñu borom di dugal bu leen ko dugalee ba noppi nag son bi ñu war a déglu son wu mawaahibu naafi lay doon nga xam ne jigéen ñi ñoo koy wayantoo xasida la koo xam ne Serigne Touba nee na woon sàllaawu mawaahibu de bu ñëpp àdduna bépp maase woon di ko jàng Serigne Touba nee na suuf si mooy gën a neex muuraatu Serigne Touba nee na mawaahibu buñ àdduna bépp maase woon di ko jàng suuf si mooy gën a neex muuraatu am nañu mas a ñëw ci moom it ni ko suñu dëkk daa bekkoor bëgg kuñ ci ñaanal Serigne Touba ne xanaa xamu leen mawaahibu ku fuñ koy jàngee du bekkoor tey ku koy jàng suñ borom da lay wamata ay xéewal ci àdduna rawatina àllaaxira jëm xasida la koo xam ne it day xëcc nit di ko jëme ci ngëm yàlla day xëcc nit di ko jëme ci lislaam day xëcc nit di ko jëme ci ak ihsaan wajjahal haasihi al amdaa jaalibatan ila al imaani wal islaami wal ihsaan wa ila sahabati nag daaimatin mawaahibu naafi' fi madaa'ihi shaafi' baat boobu rek muy mawaahibu naafi' li muy tekki mooy may yàlla miy jëriñ fii madaa'ihi shaafi' te nekk ci taggi kii rammoo ni ak juróom benn téeméer ak fukk ak ñaar muy 1612 baatu mawaahibu naafi' fii madaa'ihi shaafi' loolu lim boobu boo ko séddalee comme neex mën ngaa jël sa téléphone boo ko séddalee mooy diviser ko 23 mi ngi lay jox 70 tolloo ak kun xam ne xasida gi lépp noonu la demee mu doon téeméeri bayit ak juróom benn fukk ak juróom benn di fa yàkkoonu muy kun fa yàkkoonu ci bayit bu njëkk bi muy bismil ilaahi mi ngi doon 410 yan moo luxaayi mi ngi toll ak 153 bila manaahi mi ngi toll ak 129 walantahay doon 495 boo ko boolee mu jox la 1188 naam ku ko jël ci machine am calculer ko wax ma lu mu toll wax ma ko ma xool ko 18 ay allahu lay tollool bismil ilaahi yan moo lahaay bila manaahi walantahay xasida gi yëpp noonu la ko defee mu àgg bu mu ci jël bu dul allahu muhammad lay doon wala kun wala fa yàkkunu mbooleem lim bind lépp noonu la demee loolu mooy mbóot yi nga xam ne mooy waral nit di ko jàng di mbëkk garab wala muy naan ndox mu tàng te du ko wàññi dara ndax asraara laa ilaaha illallaah yooyu sëriñ bi wax ne moom la ma yàlla jox def ko ci sama xasida yi loolu yi moo ko wóotale ak xasida yi ñeneen te laa ilaaha illallaah am na ci secret yoo xam ne soo ko waxee benn yoon di nga am yoolu ku jàng 3 téeméeri kaamil ak juróom benn fukk aj màkk 3 téeméeri yoon ak juróom benn fukk
umra ñetti téeméeri yoon ak juróom-benn fukk sarxe ñetti téeméeri dërëmi ngurdu ak juróom-benn fukk goreel ñetti téeméeri jaam ak juróom-benn fukk sunu borom giñ ne ci teddam nga te lu mu giñ ci teddam gi dina ko def ne doo am mujj gu ñaaw doo dem sawara te itam doo yàqu loolu bokk na ci mbóot yi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko joxoon mu jagleel ko saxaaba yi ñu denc ko ngir bañ ku dajeeg moom bañ a tey jaamu yàlla muy tasaaroo yooyu yëpp sëriñ bi nee na sunu borom def na ko ci xasidaam yi. Mawaahibu Naafi day xasida goo xam ne Cheikh Rafal Babul Muridina daa wax ne sëriñ bi daa diggeeg boromam ba boromam may ko xasida am gu mu bind jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu noppee suñu borom def ca téeméeri junni yonent yi ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent seen daraja. Cheikh Rafal nee na ma xam ne loolu diis na ci dënnu murid yi nee na xasida gu sëñ Bamba bind bu te suñu borom defee téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent junni yonent seen daraja ma wàññi ko ba mu des ñaar fukki yonent yi ak juróom yi alxuraan tudd da ca des ma ci sama dënn bi laa koy denc. loolu moo waraloon dënnub Cheikh Rafal bi daan ko daaneel mbootum xasida yi mi mu ci denc moo waraloon dënn bi daan ko daaneel waaye nee na Mawaahibu Naafi bi ci sëriñ bi noppee ba suñu borom def ci tampe bi nee na laata moo yegg si ci man fekk na tampe bi wow na ñu ne ko fu mu newoon ba yegg ba yeex a yegg si ci yow mu ne malaayika yi muqarrabiina yi ñoo ko doon awante kenn ku ne sa morom dama koy mokkal mu soog a jàll. nee na awante gi ñu ko doon awante nag yàgg gi mu yàgg ci seen loxo moo tax mu wow ci mooy moom noonu mu tolloon ni lu toll waaye ñu moo ci dara kon da nga ciy dégg ne mooy bu moom xasida la gu bari ci biir xasida yi jafe-jafe jamono ba sonal ci maam Thierno la ko xanaa xamoo mooy bu mu ne ko ah kay Mbàkke xam naa ko mu ne ko loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp ko xam mooy ba noppi di jàmbatu ñàkk lu la daal yaa ko teg sa bopp kon mooy ba ngi noonu ñoo ngi leen ciy soññiwaat bu baax a baax képp ku taxaw moom say teraanga ñoo lay wut si waaye dootoo leen wëri Mawaahibu Naafi moo gën a gaaw lu ngeen mën a dégg maanaam yemut ak benn xasida ci wàllu xéwal moom Mawaahibu bokk na ci njariñal Mawaahibu kenn ci mag ñi dafa wàcc ab liggéey bàyyi fi njaboot gu sew te ñi ci ëpp day jigéen góor ñi ñaar lañu kenn ki daanaka daa toll ci dalagul jàng kenn ki di soog a fer mooy ay caatam ñi mag yëpp ay jigéen lañu muy soxna su amul xel bi mu liggéeyee ab liggéeyam ba liggéey bi yegg mu dem ci ko baax ki nda ko leen rek ma indi mooy diw moo ma yoral liggéeyal naa ko ba liggéey bi noppi waaye dafay bàyyi njaboot gi sew te ji ay jigéen te jigéen mënut a yar morom ja ma bëggoon nga dimbale ma ci ba lim bëggoon ci njaboot gi nga defal ma ko ci mooy njaboot gi jub ca tegu ci siraatal mustaqim Sëriñ Tuubaa Mawaahibu Naafi la ko jox képp kuy jàng Mawaahibu Naafi jarul ngay jéem a lijjanti sa njaboot sunu borom moo lay yaral sa njaboot ni nga bëgg ñu mel ñi danañ mel nu ko raw kuy jàng Mawaahibu sa njaboot danañ jub danañ yaru danañ yiw danañ am xam-xam te dañuy bu dee ay jigéen dañuy rafet bu dee ay góor dañuy am xorom xasida la koo xam ne daal li ci nekk ci ay xéewal ki teraanga kenn mën la ko wax. sëriñ bi mu koy liggéey daa fekk boobu noon yi def ci moom pexe yu ne ngir jële fi bakkanam te bëgg ñoo tuumaal seen bopp ci ne ñoo ko fi jële def ay pexe ba mu jóge fi rek pexe muñ def pexe ba du sotti ba mujj ñu gas am yeer wutal ko bunt teg ca lu mel ne aw sàkket lal ca darab sëriñ bi ne ko sab jullikaay ak sëriñ bi mu taxawee ci kaw di bëgg a kàbbar rek bi tànkum càmmoñ bi fekk sa tànkum ndeyjoor bi la pëtax dugg ci biir fekk kuule war nañ lu mel ne kubéer dafa mel ni foos yi xew léegi moom lañ defaroon ñu daal di jël kubéer ga teg ko ca daal di cay sotti ay suuf marmaral ko jamono boobu lañ bindoon ab lettre yónnee ko fii ci réew mi wax na sëriñ bi bàyyi koo na fi ba ñëpp mag ñëpp jaaxle jàpp ne sëñ Tuubaa dafay bàyyi koo maam Thierno tàng jër ñuy dugg ak génn rek soxna Faati Isa Jóob waajuru maam Thierno moo woo maam Thierno na ko Thierno mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu xew boobu ba tey yéen a ngi di ko génn rek ca gis naa ngi seen kanam yi soppi ko mu ne ko
soxna si de loolu di mbiram jigéen mu ne ko ah jigéen ji mën naa dégg lu ne de wax ma la xew maam Thierno ko neexul ba neexul de waaye nasaraan ñoo fi indi ab bataaxel wax ne sunu borom dafa wàcc ab dogalam ci ko tedd gi soxna si ree ne ko waxuñu dëgg de maam Thierno dafa tiit ba sukk ne ko nga ni mu ne ko waxuñu dëgg de mu ne ko soxna si loo ci def takk mu ne ko damaa wéradi woon wéradi koo xam ne ñëpp yaakaar nañ ci laay wàcc liggéey keroog ba mu may ñaanal daf ma ne na sa xel dal yow wàcc koo liggéey ndax man maa lay def ci bàmmeel te jubloo ko ma ci yow te maa ngi nii ca xam naa lu mu wax loolay am man wóor na ma ne bis bu may faatu fi la koy fekk ci moom may dugal ci bàmmeel kon lu nasaraan di wax du dëgg la Ahmadou Bamba wax mooy dëgg maam Cheikh Rafal ba mu ko yëgee def na Thierno bindal ma ab lettre mu bind ab lettre mu suul lettre ba diir bu gàtt mu jam loxoom ci suuf génn waat ab lettre jox maam Thierno jàng lettre ba sëriñ bi xamal na ko damay liggéeyal sama borom léegi ba dellu si fekk booba am na ñetti kilifa yu sant Mbàkke yoo xam ne bokki sëñ bi la ñu bañ ko déggee dañ doon ree di tàppante sëñ Tuubaa dafa bind seen tur ñoom ñett ñooñee xonqal seen tur wax ne ko Thierno neel diw ak diw ak diw nañ ma moytu ba seen morom kon mooy bu naa fii Tuubaa xaadala wala maxtaar la woo nee na wayilu mawaahibun naafi ci jigéeni àjjana laa ko déggee barab boobee sëriñ bi newoon ba tax ñu jàpp ne wàcc na liggéey muy ci biir xunti moomee ci biir yeer moomee te yiirum sawara ma lañ ko fa fekk ànd ak soxna jaara naa ko salla alayka bi man ladayka musmin alayka hindarri maay alayka sallam dahaban wa karram man bi ka xasam ahla si maay sëñ Modou Mamoune Niang ñettil na ma neen sëñ Abdoulaye wax na ko ne ko sëñ bi de dafa mel ne xam naa daaj yi ñuy daaj yëpp de moo ko jiite moo ko ci moom la njëkk ndax bi mu nekkee ci géej gi de nekkee ci tefesu Mayomba googu nga xam ne am na fa juróomi at te kenn wetli ko fa bu masaan di bind ci bëccëg gi daa yendoo bind ba ngoon lu dul waxtu julli jot wala yooyu rek du ko dagg bu guddee ba nga xam ne nag foofu dafa lëndamoon ndax garab yu bari yi sës ci kii noonu bu guddee ba nga xam ne mënatu la gis li ñu nim jëles da koy mottalee day jub di dindi kaal gi tag ko ci ndigil di aw ca tefes gi di ko yëkkati daan ne nag li mu gën a sant yàlla mooy bi ñu ñëwee ba ñibbisi ba nekk njaarim daaj yooyu nga xam ne daana ko jàng xasida te yàlla rek seere woon ko du am lu may dégg ab taalibe bi di ko jàngee noonu te du xam lu ko waral kon daaj yi ci moom la loolu li ci firnde mooy am na daaj bu suñ may daa jàng am na bandam sax ci Mawaahibu Naafi ki ko njëkk a jàng ci sëñ bi la ko dégg yaa naan bismil ilaahi yan mooluhaayi bila manaahi walantihaayi boobu ci moom lañ ko njëkk a dégg ndax ki ko jàng sëriñ bi dafa toog ci këram njaareem gi nee ni dégg ku koy jàng ci wetu kër Cheikh Ibra Fall fii ci kër Cheikh nee na mu ñëw ba ci seng bi toog déglu ko ba mu jeex nee na bi mu xëyee di laajtalu ko doon jàng fi am ko ne ko xam nañ ko de ku ñu wax mut sàmb la yaakaar mu junu ci tur bi ñu waayu ko mu ñëw mu ne ko yow yaa doon jàng xasida yi fii mu ne ko waaw baax mu ne ko foo déggee daaj boobu ñu ko Mbàkke ci yéen lañ ko dégg waaw ñu ne de ci malaayka yi lañ ko dégg daane ko damay fàttali sama ba ma nekkee ci liggéey ba daane ko ndax mën ngaa sax di ma ko fi jàngal mu ne ko bu baax sëñ bi digal ko mu di ko fa jàng mujj keneen ñëw ñaareel ko ba noonu lañ fa nekkee ba ñoom ñaar ñu bokk faatu bokk na ci yittewoo gi mu ko yittewoo woon bu ko daa jàngalu mag ñi du nangu ko wax mas nañ koy jàng sëñ bi toog mag ñi di jàng booba bu ñuy jàng day def xasida buñ jeexal duñ jàll dañuy baamtu bayiti rek ba mu ne nangam jàng bu ko dee bu ñu waree jàng ahdut danaan inna allaha maxanaa bu ñu waree jàng lillaahi rabbil alamin mu ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah xasida gu ne tànk bi lay wax rek ñu tàmbali ñu jàng bu mu yàgg am kilifa gu toog kilifa la am ku jógee këram ñëw di ko déey dara na yétte yi mu koy wax ci njaboot sëñ bi dane ñu doon jàng taxaw leen ñu taxaw mu tàng jër daan ne bàyyi leen bu ñuy wax sama xasida yi bu ñuy jàng sama xasida yi ngeen wax waxi àdduna ku ko ci bawut kat léegi ñu bërxal la ci sawar kooku daal di jooy na ko Mbàkke tuub nañ ko mu ne ko mat na ko bokk na ci war ma googu mu ko joxoon nga xam ne àgg na ci daanaka sax doy waar la ndax daana wax ne bu ngeen xamoon sama xasida yi ni mu demee ci man de da ngeen ma ko fonkal ndax dafa mel ne damay dagg ci sama yaram di leen jox loolu lu kawe la loo xam ne ku koy dégg waratoo nelaw loolu
na ngeen yëg ne daa bokk ci li sëñ Tuubaa jële àjjana andil ñu ko fii waaye bokkut fii ku ko dégg yaa ngi dégg ñamu àjjana te ku bëggatu dégg loolu yi bul dem àjjana sëriñ Tuubaa moo ko wax ci tarjumaan ji maanaam jigéenu warul ay moom la ñuy jàng ci njàngin woowu yi ndaw ña nekk biir àjjana nga xam ne teraanga ju waay tedde ci seen loxo lay jaar moom la ñuy jàng biir àjjana ku mu neexut jarut ngay dem àjjana ndax dafa dana fa sàppee mawaahibu naafia fi madaay shafia moom sirru kun fayakun moo ci nekk sirru fatiha mi ngi ci sirru salaatul fatiha mi ngi ci cim yow salaatul fatiha yu ñuy am ñuy nëbb sax mi ngi ci biir mawaahibu naafia ndax mag ñi du ñuy wax ni kun fayakun suñ ko daawoon di tënk du ñuy wax baynal kaafi wa nuun diggante keef géeg nuun gi muy kunu keefu kun gi ak nuunu fayakun bi fayakun rek moo ci des ndax fayaku ak nuunu kun bi mu doon fayakun soo ko àddadee daf lay jox 166 te soo bindee laa ilaha illa allahu 166 la lay jox kon mag ñi daan ni xaqiqa kun fayakun mooy laa ilaha illa allah te soo wàññee bayitu mawaahibu 166 bayit la lay jox du ñëpp di daw di wuri di ci sonn lool su doon 6 ca la maam Cheikh Ibrahima Fall toog bukki ni koy waxee bukki wiri wiri jaari ndaari rek ku dem soo wëree yi di nga dellu si foofu ndax laa ilaha illallah foo ko tudde faal rek lañ ciy wax te moo ci saf yit nag te it faal googu tënku alxuraan la nag ndax faa gi faallu laam gi li ma yurit ndax loolee la suñ borom bi def lu ko soob ci maam Cheikh Ibra moo tax mooy bu yéeme suñ ne sirru latif moo ciy dox ismul baatinu latif mooy mu'ti yi yaa mu'ti yi ñëw na ci ñeenti yoon ci mawaahib sëñ Xaadim Mbàkke conférencier yal na yàlla yokk leeram wax na ma ni ci biir saalam man ak moom ak yàlla mu ni ma sooy jàngati mawaahibu soo ñëw ba ci inni aqul wala yamilu li ma yisul ma ak jiraay ma ni ko mu ni ma da ngay taxaw fas sa soxla mu ni da ngay taxaw fas sa soxla mu ni ma lu ci topp ma ni ko yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi mun ma nga def ko li mu kun fayakun muy 236 nga àggale xasida li gars yi di def 1er mai di jël seen doléance di ko yóbbu mun day mel na da nga jël indil ko sëriñ bu mag bi mu nangu ko te fajal la sa aju bi moom ko wax ci sàll kon ñu koy wax baaxee ko mbokk taalibe yi xasida yi lépp da ci nekk kon Mawahibou Nafi mi ngi noonu yi Mawahibou Nafi daal moom mooy kilifa gu mag gi خير